mbokk yi daleen ak jàmm fii si Buzz Actu 221 waa ji ngeen gis moom mooy Yella Off muy amal benn xeex bu am solo si TikTok bu Sénégal maintenant nag am na ñu bëri ñu def ba gis ne moom mi nga xamante moom mooy Yella dafa am parparloo bi muy amal si mbir mi le ndax jàpp nañ ne day xeex ay personnes waaye alors que nekkul ne li mu bëgg xeex rek lay xeex ndax dafa ñëw pour ne dafa bëgg lii di exhibit ak lépp lu jëm si wàllu paris sportif mu jigee fii si Sénégal. ñu déglu ki nga xam ne moom mooy Yella ak ki nga xamante ni moom mooy défendre Wally Seck ndax Yella dafa commencé di taf ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck. xam nga lu tax parce que ancien président yi suñu maam yi suñu génération maam yi la woon mais ñun suñu génération donc dama koy jàppee comme légende teg ko ci kaw sama papa yàlla yonent sama papa sama yaay après ma teg Ousmane Sonko. mais du ma ko tekkaleeg ak nit yoo xam ne dañ doon tegg pendant que patriotes yi di dee waaw yow kii nga naan sénégalais yi xaw ma lan kii sénégalais yi ba ñuy dee da doon tëgg ñu ne ko bul tëgg mu ne damay tëgg yow kii nga bëgg a ne kii ngeen bëgg a gëmloo nit ñi ne ni que kii mooy Sénégal mais est-ce que ça va non mais nañu waxante dëgg est-ce que ça va. yow yaa ngi manque de respect Ousmane Sonko man du ma Pastef encore je le répète j'aime bien le répéter pour que ngeen xam mais respecté leen nit ñi soxlawuma ay nekk Pastef ou beneen parti ou quoi que ce soit non mais dëgg bu jotee dañ koy wax c'est pas parce que bokkuma Pastef que Ousmane Sonko bu waxee dëgg ñu bañ ci topp. c'est pas parce que bokkuma Pastef que Ousmane Sonko bu defee lu baax ma bañ ko encourager c'est pas parce que bokkuma Pastef que Ousmane Sonko bu nekkee au pouvoir waruma def lépp pour jàppale jeunesse boo xam ne moom c'est son objectif premier loolu moo tax ñu ne leen ngeen dem jàngi mais bëggoo leen jàng boo leen jàngoon tuuti di ngeen mieux comprendre affaire yi mais xam naa nag bientôt dinañ ut ay sénégalais yoo xam ne lii projet bi bëgg dinañ laaj waa Pastef pour que ñu yónni ay nit yoo xam ne ñoom dinañ mën a traduire projet bi ak objectif bi ci olof pour que ngeen comprendre parce que yaa ngi naan Wally Seck ñun ñoo koy tooñ non tooñuñu ko au contraire Wally Seck ñun ñoo koy dundal Wally Seck ñooy dundal ay fecckatam Wally Seck ñooy dundal ñu koy topp ñooy dundal famille am Wally Seck ban liggéey la am lu dul wéy Wally Seck kan mooy ñëw ci concert am lu dul sénégalais yi di dem liggéey Wally Seck kan mooy ñëw ci concert am lu dul doomu sénégalais yi comme man yi nga xam ne dañuy dem liggéey c'est aussi simple que ça donc lenn rek lañ ko laaj waxuñu ko bu mu bañ a woy waxuñu ko bu mu bañ a def lu ko neex mais dañ ko ne looy def bu la neexee nga sol sa t-shirt en privé bu la neexee nga maccal ay góor en privé mais bu ko def suñu kanamu doom yi ñoom ñu yaakaar ne ni que loolu lañ war a topp xoolal booy di topp Wally Seck la ñu si bëri si ñoom ay toot lañ ay yëpp ragaju la ñuy def ay match tun akataan ngangee ay yii lañ lay def da ngay naan kon ñii ñoo war a tabax dëkk bi ñii ñoo war a tabax dëkk bi te waaye yow boo bëggoon Wally Seck dëgg bu jotee nga wax ko boo nekkee jullit déjà dëgg bu jotee da nga koy wax mais boo bëggoon Wally Seck nga bëggal ko lu baax boo gisee loo xam ne mu ngi koy def baaxul da nga koy tegal comme ça loolu day tax que ñu bañ ko bàyyi parce que peut-être que yow bëgg nga ko mais yeneen sénégalais yoo xam ne dañoo conscient bu ñu leen waxee dëgg bu ñu gisee dëgg ci Wally dañuy bàyyi Wally mu neex la mu nakari la te ñun ñooñu la ñuy waxal amuñu benn problème ak Wally artiste bu ñëw fii Europe fii ñun dañ koy dooleel dañ koy defaral promotion même su fekkee xamuñu ko te ñi naan comme Mia Guissé ba mu ñëwee ñun ñëpp def nañ ay vidéo naan concert u Mia Guissé dem leen Fatou Ndiaye ba mu ñëwee di dem ay Italie Roma Portugal defal nañ ko ay promotion parce que dañu war a dooleel suñu doomu dëkk yi mais suñu doomu dëkk yoo xam ne dañuy joxe exemple ci kanamu nit ñi mais pas c'est-à-dire que li ngay def en privé loolu ñun mënuñu ci dara loolu sa vie privée la Wally Seck bu amoon ay milliards ci wóyam yal na ko yàlla may plus de milliards amul benn nekkuma en contact ak benn artiste mooy noonee beneen artiste man woyuma woyaanuma man léegi man Wally Seck lan laa koy soxoree su ma nekkoon artiste nga ne ok Wally Seck dama koy soxoree su ma nekkoon frère artiste nga ne Wally Seck dama koy soxoree man am naa sama boy yu bëri nekk suñu biir kër dañuy déglu Wally Seck
mais ñoom dañoo dëgër parce que suñu kër bambara boo dof lu rek gars yi dañ lay téye tànnal la par kat waaw gu kenn ta jàppul benn loxo bi kenn jàpp beneen bi keneen ki jàpp beneen tànk bi keneen jàpp gars yi ñuus la ñuus rek nga jóg yëfu góor ñëwaat vite fait sa bopp ñun dañoo judd si kër boo xam ne góor du fa toog matin ñun boo toogee biir kër gi journée doo lekk ci biir kër gi jigéen yi rek ñoo am droit toog ci biir kër gi góor yi magasin Valmy la ñuy nekk riz Valmy la ñuy nekk. moom mi di Yella bokk na ci ay xalaatam moo di daal lépp lu jëm ci wàllu paris sportif ak lépp loo xam ne lu bon la war nañ fexe ba jëlee ko fii ci diwaanu Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne nag jàpp nañ ni dafa bañ ay artistes wala soit sax dafa bañ kii ñuy wax Wally Seck Yella of ba mu commencé bi le combat Sénégal yu bari doon nañ ko ci gunge waaye jamono bii bari na ay Sénégal yoo xamante ni commencé nañ jàpp nañ ni affaire union wala soxor moo ko dugal ci yeneen mbir te fekk alors que boo xoolee mbir mi ba ci biir moom warul gis lenn loo xam ne war na ko may ñaanee ñenn ci population bu Sénégal bu leen fàtte abonné activer cloche notification bi di xaar yeneen jotaay vidéo jërë ngeen jëf.